asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara dañ leen a bëgg a may tegtal bu gàtt ci loo xam ne bari na mbokk yu koy yittewoo wala di ko jàmbat muy tànk yu metti muy aaya bi boo ko ci dee faral di ko jàng ci ko ci tifli yàlla dina ko saral wala mu boole la koo xam ne dana ko saafara muy aaya bi may bëgg a wax urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun sharab urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun sharab bu koy jàng suba ngoon ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon di ko tifli ci tànk yi ñaari koo xam ne ay tànkam day metti bokk ci dee jàng dana ko saafara wala suñ borom boole la koo xam ne dana ko saafara te muy jàngoro joo xam ne mel na ni ñu koy jàmbat bari nañ lool ci jamono ji kon baaxe nañ leen tegtal bi képp koo xam ne am nga tànk yu metti wala nga xam sa mbokk moo xam ne am na tànk yu metti mu faral di ko jàng di ko ci tifli suñ borom dana ko saafara ci barkeb Alxuraan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh